أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم déglooti leen tey ma kañ ka doon Sëñ Tuuba kooka di Cheikh Sall Touré gayndeg borom Tuuba déglooti leen tey ma kañ ka doon Sëñ Tuuba kooka di Cheikh Sall Touré gayndeg borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ji mbokki taalibe yi ñiy seetaan fii ci seen site internet Soldaaru Touré Balley TV ku gis nataal yooyu xam ni soldaari Serigne Saliou Touré yi ñooy waajal liggéey bu tedd liggéey bu màgg liggéey bu sell te mooy liggéeyu togg ndog yi nga xam ni ñoo ngi ko doore woon ci atum 2019 di ko liggéeyal jantub jamono Maulana Cheikh Saliou Touré ni ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba digale woon mag ñi ca njaareem bu weeru koor masaateru ñuy togg ay ñam yu taaru te sell te ànd ak yéene di ko yit Serigne Touba noonu nag la ko Maulana Cheikh Saliou Touré digalee mboolem taalibe yi Thiès ngir dundal weer wi màgg wi di chehru Ramadan kon nag liggéey baa ngi noonu ñu ngi ko doore woon ci atum 2019. nga neel yawoon fa yonen ak may ya Bamba yoroon jox nañ ko Cheikh Sall Touré mi doon Sëñ Tuuba nga neel yawoon fa yonen ak may ya Bamba yoroon jox nañ ko Cheikh Sall Touré mi doon Sëñ Tuuba mboolem saxaaba Rasuul seen martaba ki ngërëm Cheikh Sall Touré ka jago mi waayu Sëñ Tuuba mboolem saxaaba Rasuul seen martaba ki ngërëm Cheikh Sall Touré ka jago mi waayu Sëñ Tuuba te mag ña Bamba yoroon seen cër yu rëy ñu am nee nañ ko cas ni ko am. atum 2019 baa ngi noonu liggéey bi tolloon ci benn fan noonee lañ ko jébbale woon Maulana Cheikh Saliou Touré yoonu murid nag amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am looloo tax atum 2020 bi liggéey bi tolloon ci ñetti fan su ko defee ñu xool élément premier jour 2020 bi. leer ya ñu yor sef nañ ko Cheikh Sall Touré sampug borom Tuuba te awliya uya ak aqtab ya leer ya ñu yor sef nañ ko Cheikh Sall Touré sampug borom Tuuba dundal na yoonu murit bégloo na bépp faqiir gàgganti képp ku gaak ci mbooti Sëñ Tuuba dundal na yoonu murit bégloo na bépp faqiir gàgganti képp ku gaak ci mbooti Sëñ Tuuba ci ak ndawam lañu joon jébbal ko lépp mbiram jug soobu ngir ma fital balaq Sëñ Tuuba ci ak ndawam la jugoon jébbal ko lépp mbiram jug soobu ngir ma fital balaq Sëñ Tuuba mu jël ko wekk mbiram jiital ko jox ko ngërëm yabal ko fii sa zaman. bis boobu lañ ko dooree woon ci atum 2020 bi ànd ak pas-pas ak yéene ju sell wéyale ko ci ñaareelu fan bi. yabal ko fii sa zaman muy ràmm waa Tuuba moo gindi Cees ba ñu xam Cheikh Bamba am ngërëmam lawlaa ñëwam gi fi Cees ñu réere Sëñ Tuuba moo gindi Cees ba ñu xam Cheikh Bamba am ngërëmam lawlaa ñëwam gi fi Cees ñu réere Sëñ Tuuba raxas na xol yi ñu seet te duy ko leere ki mbeek wa man na képp ku ñëw jébbal borom Tuuba
raxas na xol yi ñu seet te duy ko leere ki mbeek wa man na képp ku ñëw jébbal borom Tuuba moo tax ñu dooni murit yu gëm te sopp Xaadim moo tee ñu sanku gëlëm kii moo di Sëñ Tuuba moo tax ñaareelu fan baa ngi noonu noone lañ àndaatee tekkuñu benn yoon seen laxasaay jëm ca bis bu mujj ba di ñetteelu fan wa kii moo di Sëñ Tuuba moo tax ñu dooni murit yu gëm te sopp Xaadim moo tee ñu sanku gëlëm kii moo di Sëñ Tuuba nañ sant ñun ñi ko am te sax ci sàkku mbégam am nañ lu ñépp di wut te moo di Sëñ Tuuba nañ sant ñun ñi ko am te sax ci sàkku mbégam am nañ lu ñépp di wut te moo di Sëñ Tuuba nañ maase ngoy ci mbiram tey sàkku ay ngaramam mooy jëmmi ñetteelu fan baa ngi noonu kon mbokk yi liggéeyu soldaari Serigne Saliou Touré yaa ngi noonu àndoon kook seen buntu ba ci Serigne Saliou Touré jàmbaari Serigne Saliou Touré ji Serigne Khadim di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu kon ñoo ngi soññ bépp soldaar bi nga xamante ni mi ngi ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi ci wàccaayu ndogu yooyu di ko ci soññ ngir ñu waajal ko bu baax a baax a baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci barke Sëñ Tuuba na yàlla yokki fanam wéral ko jox ko salaam mu yàggal jiite fi Cees ci barke Sëñ Tuuba.